salaamaaleykum mbokki internet yu SSP TV studio Séréer bi Pro ñu ngi leen di nuyu fii ci Gannaaw Raay tey nag ñu am édition spéciale boo xamante ni am ku siiw ku ñu bëgg a découvrir xam moom mooy kan ñu koy wax oustaz Abdoulaye Ndiaye Ñexib oustaz Abdoulaye ñu ngi lay nuyu. bismillahi rahmaani rahim wala kibatu li mutay wala udwaana illa ala zalimin wasalaatu wasalaamu ala rasulina muhammadi wa alihi wa sahbihi ajmain allahuma rabbana ya rabbana tahabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwabur rahim. mënoon nañoo xam kan mooy oustaz Abdoulaye Ndiaye. Serigne Abdoulaye Ndiaye Ñexib ndaw la bu yàlla am lu mu ko jegleel dama jóg pour dimbali jaamu yàlla yi. maa ngi jàngee Tiwaawoon def naa fa fukki at ci daara ma Abdou Njool Fuuta sax jàngal na ma wante Morona mooy sama cosaan dëkk bi ñu naan Njaay bopp wante sama dëkk bàyyi fu mu ne mooy Ñexib 7 kilomètres à Pout maa ngi ginnaaw raay marsa warank samedi ak dimanche rek laay nekk Ñexib wante yeneen jour yëpp maa ngi Dakar. Serigne Abdoulaye Ndiaye yaa ngi ko wax sànq say biir yi wax nga ne yaa ngi jóg pour dimbali jaam yi kon mu mel ni Serigne Abdoulaye Ndiaye dafay faj Serigne Abdoulaye Ndiaye ndax mën nañoo xam li nga xam ne mooy wàllum pàcc yow fan nga ko jàngee wala fan la la toppee. waa mbirum faj dama judd fekk samay maam di ko def. soo demee Morona dëkk bi ñu naan Njaay bopp am na sama maam bu fa nekk ñu naan Moussa Ndiaye moom day faj soo ñëwee Ñexib sama maam Daawda Ndiaye day faj dama fekk samay maam di ko def wante am na loo xamante ni tamit ci samay maam laa ko jëlee am na loo xamante ni tamit dem kaa géttul sama bopp bari na borom xam-xam yoo xamante ni bu may ndaw ba guddi yuñ toll nii dama doon dem di rootaane parce que soo nekkee ndaw da ngay wut wéeruwaay wante am na loo xamante ne tamit Tiwaawoon laa ko jëlee lu mel ni wàllum djine loolu noonu yàlla am na lu ma si jagleel bu baax a baax moo tax ma ni man naa dimbali ay ndaw wala naa dimbali néew di doole yi naa dimbali ñoo xamante ne dañoo jóg te am ay jàngoro naa leen dimbali pour ñu mun a faju. waaw xam nga Serigne Abdoulaye Ndiaye mu mel ni am na yoo xam ne nit ki daf koy jàng comme ni nga waxee sànq am na loo jàng ci Tiwaawoon mu mel ni am na yoo xam ne da nga fekk say ay maam ñu ko doon def ñuy say maam yoo xamante ni yéen a dëkk ci tund boobu ñuy wax tund Morola ñoom ñu fees lool nga xam leen ñuy say maam tëgg ci deret ñu meññ la nga xëy fekk leen ci loolu waaye ndax loolu da nga ñëw doon na ko ci ñoom wala ñoom dañ laa xëy jox la loolu wala da ngaa xëy rek am loolu fee ñoo nga gis loolu ci ñoom. soo xoolee am na lu xamante ne dañ ma kaa am na lu xamante ne tamit am na lu xam bu ma jógee daara Tiwaawoon ñëw parce que boobu noonu fekk sama maam mu nga doon faj mu dem ba ci biir mu nekk mu magal mu nekk ak mag ci biir dëkk ba dem na ba kàttanam maytu ko yenn yi mu sama papa yore ko am na yu bëri yoo xamante ni sama papa moom moo ma ko jox waaw am na yoo xamante ni tamit daf maa feeñu am na yoo xamante ne tamit dam kaa jàng soo xoolee muy ndoxum siti dafa nekk loo xamante ne guddi ñu toll nii dafa bëri trop soo xoolee hémorroïde nekk na loo xamante ne tamit guddi ñu toll nii dafa bëri trop soo xoolee mbirum rab nekk na loo xamante ne dafa bëri trop yooyu yàlla jot nañu see jagleel bu baax a baax nekkul loo xamante ni dañuy làmbaatu dafa nekk loo xamante ni dañ kaa nàmp gëstu ko wuti ko am ko kon nekk loo xamante ne dañ si nekk loo xamante ne dañoo jóg di ko yëndu dafa nekk loo xamante ne wala di ko làmbatu dafa nekk loo xamante ne lu ñu daj la kon côté boobu noonu yàlla am na loo xamante ne jot nañu see jagleel bu baax a baax. waaw Serigne Abdoulaye Ndiaye Ñexib feebar boobu nga wax muy feebar bu bëri ci jamono yi ñu toll muy feebaru hémorroïde ak feebar bi nga xamante ni moom mooy it ndoxum siti mu bëri lool ci jamono bi waaye Serigne Abdoulaye ndax balaa nga ñëw ci li nga xamante ni moom nga koy fajee
mënoon nañoo xam lan mooy faral di indi siti wala hémorroïde. xam nga hémorroïde dafa nekk loo xamante ni jàngoro la ni jàngoro yëpp. soo xoolee hémorroïde toogaay bi yàgg da koy joxe bu baax a baax. soo xisee dem ba am hémorroïde buy génn ak bu nëbbu même sooy dem toilette day nekk lu xamante ni day metti wala dina dem ba toll yenn moment yoo xamante ni soo demulee toilette sax sooy toog da ngay am jafe-jafe. am na ay garab yoo xamante ni reen la. reen yi suñ la ko joxee traitement bi soo ko toppee incha allah ndem soob na yàlla suñu borom di nga gis tawféex bu baax a baax. ndoxum siti nekk lu loo xamante ne tamit bëri na guddi ñu toll nii. am na ñoo xamante ni dañuy làmbatu ñu ne mën nañ kaa faj yu mel ni tànk yuy xar wala tamit yu xamante ne day metti wala sa tëstën yu xamante ne day metti day faral di metti lu bëree bëri. côté boobu noonu yàlla am na loo xamante ni jagleel nañ si ndoxum siti nekk su la jàppee sa karaw bopp day dagg di ruus tamit traitement bi tamit soo ko toppee tamit suñ la defalee traitement bi incha allah ay fan yu néew di nga gis changement bu baax a baax côté boobu moom yàlla am na loo xamante ne jot nañu see dénk. ñu ngi amoon tey ji gan bu mat gan di Serigne Abdoulaye Ndiaye Ñaxib mu nekk dëkk fële ca Morolan. ku bëgg a jot Serigne Abdoulaye Ndiaye mën nga def sa 77 788 86 98 ak 76 688 95 52 numéro yooyu daal ku ko ci composé di nga jot Serigne Abdoulaye Ndiaye bi nga xamante ni borom tawféex la moom it. yaa ngi wax sànq hémorroïde waaye wax it li nga xamante ni aussi moom nga koy saafara di ci dimbali jaam yi lool nga am ci may yàlla lool lay nag def naa ay dëgg-dëgg ci ni Serigne Abdoulaye Ndiaye boromi jinne la moom it de waa Serigne Abdoulaye Ndiaye lan moo la boole jinne yi. alhamdulilah. waa 1997 jinne bu ma njëkkee àndal mu ngi tudd Bile bu mu koy am bu ñu commencé ànd ñu ngi àndee woon mu ngi ma fekk Tiwaawoon ma nekkoon ndongo daara di dox ba am ku ma woo mu jaar si sama tur mu doon loo xamante ne lu ma jaaxal trop bu ma woowee mu yónni ma dëkk bu ñu naan Kër Baakar soo demee Kër Baakar ak Tiwaawoon soo xoolee presque xaw naa xëcc tuuti balaa ngay dugg Kër Baakar yaakaar naa ne mag ñi xam nañu ko mag ñu dëkkee côté boobu noonu fu ñu doon defee làmb bi si am na benn janj bu mag bu nekkoon foofu si arabi si télé bi foofu noonu nag la ma ndaw si joxoon yóbbante mu ne ma su ma yóbbee yóbbante bi ba foofu su ma àggee am na lu ma wax pour su ma demee ba yegg foofu loolu laay wax bu ma yeggee ba si kaw janj ba lu ma wax ko ma duggaat si beneen pays bu ma duggee si beneen pays ma joxe yóbbante bi am benn góor benn paa boo xamante ni mu ngi fa woon mu daal may ñaanal ma daal di génn bu ma génnee ma daal di ñëwaat ba biir Tiwaawoon fekk bu may yónnee mu ngi ma yónnee Kër Maas bu ma ñibbisi maa ngi jaar asalem côté Daaru Salaam bu ma ñëwee ba foofu ma dajantewaat ndaw si bu ma dajantewaat ak ndaw si mu daal may ni yóbbu nga yóbbante bi ma ne ko waaw mu ne ma est-ce que bu nga ko yóbbee am na ku la ñaanal ma ne ko waaw foofu noonu nekk la sama xel commencé ñaaw ma ni ndax lan kii nii bu may yónnee mu ngi ma yónnee Kër Maas bu may waññeeku maa ngi jaar fii nii ma dajante ak moom ak fu ma yónnee nu ma soree kon am na lu xew man tamit bu ma àggee nettalu ma kenn dara ñu àgg daara ja bu ñu àggee xam nga taalibe su ñuy tëdd dañuy groupe si la ñu tëddee noonu ñu tëdd ba guddi ndaw si daal di yegg si ma daal di tiit sa ay nelaw ndekete boobu moom la ñu xëy suba jàng ba ay booru 9h 10h heure boobu noonu si la ñu doon bind si la ñu doon tari sama sëriñ ku ma doon jàngal alxuraan muy sëriñ Mbay si Abdou ñu naa ko njool Fuuta mu woo ma ba ci biir néegam mu ne ma Ablaye ma ne ko waaw Njaay mu ne ma am na loo xamante ne duggoon na fi démb si guddi wante xale nga
si la mooy mu junj ma mu bàyyi ma man dem. depuis boobu ba léegi nii ndakate loolu rab la woon ndakate rab la woon si laa commencé ànd ak moom ba gudduñu toll nii maak moom ñooy ànd. jamono boobu noonu benn rab laa yoroon muy bili wante gudduñu toll nii maa ngi juróom-ñeenti rab yoo xamante ne ñu ngi jóg pour ànd ak man si lu may def ñoom ñooñu jébbalu nañu si man te incha allah mbirum rab moom aw ma leen lu mu ciy ragal aw ma leen lu mu ciy tiit côté boobu moom aw ma leen lu ma siy ragal. waaye sëriñ Abdoulaye Ndiaye ñaxit yow mi nga xam ne moom yàlla jagleel na la nga am ay rab ki doomi aadama yi aussi nag nga xam ne am na ci ñoo xamante ne daanaka rab yi dañ leen di noggatu lool jinne yi aussi di leen noggatu lool yéen ñii aussi yàlla may leen ci lool est-ce que sëriñ Abdoulaye Ndiaye dafay jëflanteeg ku ay rab topp wala ku ay jin wala ku am ak jinne yi ay affaire. waaw loolu moom yàlla même ku amee faru rab ñun dañ lay faj parce que rab yi lu ñuy yàq moo ëpp lu ñuy defar gudduñ toll nii. soo xoolee mbirum rab ku rab jàpp tamit ba ngay daanoog yooyu noonu suñ la xoolee dinañ jéem jëflanteeg rab bi ba rab bi dañ tamit ku rab di yàqal tamit ñun soo ñëwee tamit mën nañoo def loo xamante ne rab boobu noonu dina la bàyyi ba lépp loo mën a téye ak ko xamante ne tamit su amee alal te alal ba du toog si loxoom te day yàqu tamit yooyu yàlla. am na ñoo xamante ne tey jii ne da ngay nekk ak sa borom kër dem ba jàpp ëmb fu ngay demee bay jàpp ëmb sa ëmb ba yàqu rab da koy faral di def rab da koy faral di def. rab yi léegi dañoo bëri si biir dëkk bi rab yi bëri nañu trop lépp lu yàqu ñooma wante fekkee ni yow doo gis wala fekkee ni yow doo bokk ñoom grand place yow munoo xam exactement rab lu muy def ak lu ma dul def bëri na ay caay-caay mën nañoo teg dil mën nañoo wax lu dul dëgg mën nañoo yàq parce que diggante yu bëri ñu ngi yàqu rab yee koy def. bu njëkk mag ñi dañuy am lu ñu doon wax. da nga doon dox war a tuur ndox mag ñu ne bul sànni ndox wala ngay dox mag ñi naa la heure bii bul si dox parce que ñun nu ñu amee heure noonu la rab yi amee heure fekkee ni yow tey jii nii da ngay dox wala ngay jóg di daw yow rab bi nekk sa kanam nga jékki-jékki bugg a dal si kawam dalay bu max nga daanu te su boobaa tamit fekkee ni yow gisoo ko naka nga koy moytoo nga ne da ngaa def faux pas te fekk yoor rab bi la. yow nga tëdd ba guddi nga am ay jafe-jafe fekk boobu noonu yow xëpp nga doomu rab ndox wala gaañ nga doomu rab mu indi la ay problème indil say mbokk problème ñu naa crise la te yàlla xam na ni loolu noonu moo tax mag ñi bu njëkk dañu doon tere nit ñi lu bëree bëri télé yi léegi parce que dañoo jël àll bi yëpp rab yi amatu fu ñuy dëkk te tey jii ni rab buy jéggi yow ngay dawal sa oto yow fekkee ne yow gisoo rab bi yow soo naree dal ci kawam dalay puus dalay buma léegi su la bumaxee oto bi daanu ñu naan chauffeur si la wala nii ak nii te fekk yow ñoom lépp lu waay di def da see war a sàkku ñaan xar fa xuufa bu la dul teree jaamu yàlla dara nekk fa bul bon kay booy bu lay teree jaamu yàlla te Sénégal dëkk jullit la dëkk lislaam la kon côté boobu noonu nañ si bàyyi xel bu baax a baax wala tamit sa mbiru problème mu kayit mu dëgër trop am na yenn ñaan yoo xamante ne tamit suñ ko defee yàlla dina la si dimbale bu baax a baax même soo buggee ubbeeku am na jaaro yoo xamante ne dañ koy defar comme jaaro yii nii parce que dañ koy duy jaaro yi soo koy duy karawu jinne nga siy def ak yeneen bis boo koy duy jour boobu noonu lañ koy tëj wala tamit soo bëggee ñun ñu defaral la ko suñ ko defaree tamit nga ñëw ñu jox la jaaro yi am na 40 000 am na 60 000 wàllum tukki mi tamit yàlla am na loo xamante ne jot nañu see jagleel sangat yi suñ ko defee nga jënd picc ramatu lañ koy defee suñ ko defee ba pare suñu defee sangat bi ba pare incha allah ndem soob na yàlla si borom du yàgg dara sa mbir su dëgëroon dina ubbeeku ba yàlla lépp lu nga bëgg yàlla dina la si jàppale bu baax a baax. waaw tamit ñu bëgg borom kër parce que en général mooy lu mu la waxoon sànq rek ci commencement émission bi parce que rab lépp rab la. parce que tey jii nii da ngay wax ak nit ba ngeen tënku si ay kàddu
mu war a dem wax mu ne su ma demee naa waxtaan ak samay mbokk ñu ñëw ñu may ma la diggante boobu noonu changement bu gaaw a gaaw am ci parce que boobu noonu rab bi moom moo koy def moom may dem si ku góor ki téye ko décourage loo ko ba kooku noonu dootul amati sañ-sañ pour ñëw fekkee ne tamit mun nga am sa borom kër chaque jour ngeen di nekk si ay jafe-jafe fekk boobu noonu jamono boobu bu mu lay takk amoon na rab bu xamante ne dalaa bëggoon rab boobu noonu mooy dox si seen diggante chaque jour ay xiiroo ngaañoo soo leen deful faire attention rek di ngeen ko jiñ nit te fekk rab bi moo koy def moo tax sëy xale kenn du ko takkee si loxoy neen bis boo ko takkee si loxoy neen bis dina ñëw loolu noonu si neen lay mujjee moo tax bu njëkk yi balaa ngay takk jabar da ngay jóg ba pare ñu xool lépp luñ ci war a def ñu def ko ba pare suñ ko takkee ba pare mag ñi dañ leen di encadrer teg la si yoon wante léegi loolu amatul sëy yaama neex moo fi bëri moo tax lu ne ngay gis yow mu am problème mu borom kër wala yow mu am problème mu soxna soo ñëwee suñ la defalee sangat yooyu noonu ba lu la topp bàyyi la incha allah sem ndépp som na yàlla suñu borom loolu noonu lu yomb lay doon ci yow fekkee ne tamit yow mu jigéen boo xamante ne sooy gis régal day metti fekkee ne tamit yow mu jigéen boo xamante ne da ngay jékki-jékki sa biir metti lu bëree bëri yàlla am na luñ ci jagleel tey jii nii da ngay nekk ak sa bër nga ànd ak moom ba pare léegi si biir loolu nga gis ndox moom du jóge si góor gi dem si jigéen gi loolu noonu day deñaat loolu noonu rab moo koy faral di def rab lu muy yàq moo bëri te jamono bi léegi xale yi ñi mën nañu bët rab yi ñi mën nañu bët moo tax ne ñaar ñi mën bët fu bis bu ñu dajee rek day daal di met kon ñun xale yi nañu xoolaat suñu bopp ñuy wut ñaan fii lañ ko fekk fii lañ koy ba te gàllaaju jullit ñaan la kon am na loo xamante ni nañu xoolaat suñu bopp bu baax a baax man Serigne Abdoulaye Ndiaye ñaxib man lépp lu ma mënul dama laa carrément mënuma ko su ma xamee ku ko mën ma yebal la fa traitement bi man moom dam ciy def te yàlla tax parce que xaw ma fu may mujjee tey bis la suba bis la te lépp lu mënta am nañu rafetal. waaw mu mel ni Serigne Abdoulaye yii ay numéro la waaye it ñi nga xamante ni dañoo bëgg a déplacé wu ñëw seet si la ku lay bëgg a gis fan lay jaar ak nan lañ lay gisee ak yow sax fan ngay nekk. man maa ngi Pikine ginnaaw raay marché warank soo ñëwee ba marché bi soo ma woowee naa la jël si. lundi ba vendredi maa ngi Dakar samedi ak dimanche duma ko fi ne parce que samedi ak dimanche Pout laay ne diggante Pout ba ñexe 7 kilomètres la foofu noonu lay nekk samedi ak dimanche foo ma woowee si numéro yooyu noonu incha allah dinañ jokkoo. ñaxit boobu mu mel ni moom lañ lay dàq télé di wax Serigne Abdoulaye Ndiaye ñaxit. ñaxit mel ni def cosaan la. waaw ñaxit soo xoolee Morolan muy ñaxit muy njëkk si Morolan yaakaar naa bu séeréer jógee côté bii nii di ñëw côté boobu noonu foofu la ñu njëkk dal yaakaar naa ñaxit dëkk bu mag la dëkk yu nekk côté boobu yooyu yëpp moo leen jur waaw parce que foofu noonu mooy sama cosaan te tamit soo xoolee suñu tuur yi tamit Morolan la ñu nekk dëkk bu ñu naan Njaay bopp parce que dëkk boobu noonu sama maam moo ko sanc ñoom Mbooy Njaay ñoom Njañ Njaay Ousseynou Njaay ñoo ñëpp famille boobu noonu sama famille Njaayeen Morolan benn ñëpp ay borom xam-xam la nekk lu xamante ni tamit dañ kaa foraatu dafa nekk lu xamante ni làmbaatuñu ko surtout sama maam Moussa Njaay moom moo fay faj wàllum rab guddi ñu toll ni muy Njaay bopp ñooñu noonu maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax sama numéro téléphone 77 la 788 86 98 76 688 95 52 waaw soo wootee rek incha allah di nga ma jot Serigne Abdoulaye Ndiaye ñaxib waaw. waaw incha allah ndem sob na yàlla suñu borom parce que ñun dañuy faje reen dañuy faje si alxuraan tamit alxuraan bi moom yàlla am na lu ñu si may lu bëree bëri parce que jàng dem rek taxut a am xam-xam parce que foog nga gëstu man yaakaar naa ne fu borom xam-xam nekk fu ma demul bëriwul yaakaar naa ne fu ne dugg naa fa. waaw te Morolan waaw Morolan moom yàlla cëral la ne bu baax a borom kàngam yaa ngi fi. waaw ba tey ci nii waaw. jërëjëf ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax
seen télé bi foo leen bëgg a yegg yàlla na fa yàlla yeggal. waa ñi xeb maa ngi leen di sant di leen gërëm parce que mooy sama cosaan waa ginnaaw raay fépp ak ñu ma jot a jëflanteel si wàllum rab ak ñu ma jot a jëflanteel si wàllum faj ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm naan képp ku am jàngoro soo ñëwee Serigne Abdoulaye Ndiaye ñaxit sa aajo dina faju lépp lu mu ci mënul tamit naal orienté teg la ci yoon. Cheikh Oumar Diop mooy sama mu xaddam waa Kër Baye cheikh bi maa ngi lay ziyaare bu baax a baax maa ngi lay ziyaare si barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass.